رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنين يوم di nuyu mbolem kilifa yi nga xamne ñi ngi and ak yow ci liggéey bi ak mbolem ñi nga xamne kuy sinañ liggéey bi nuyo bo xamne nuyo ndokel la parce que mënu ñoo ñak di dajé way mënu ñoo garantie ne bu set mën nañu dajé bu melni dajé bo xamne ñu koy dajé pour teru bisi juddu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamne yalla wax na ko ne ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yonni huñu la lumay nga nek yermane ñehel adina yeb kon bes bobu bu ko adina xamone duhul ne julli rek moko wara fetu waye kep kuy dund ci adina rek war nga ko fetu ndax yermane la ñehel bis bo xamne khalifa cheikh ahmed tidiane ibrahim niass moko oté pour dekkal sunna so xamne baye maulana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu moko don def ay khalifa am ci gannaawam diko def ba tayji mu and ak rakam ak muqaddamam ñi dekkalat bis bo nga xamne li ci ëpp solo pour ñu man ko cey jëlé moy ñi delluhat ci gëm yalla deug deug gëm yalla bi nga xamne yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ñatt kum nekk ci yow rek gëm nga yalla insafu min nafsika wa basdu salam lil alamin wal infaqu fil ikhtar nangu deug donte ci sa kaw la jëm way jox adina yépp jam way di dundalatim donte bo nekké ci jafé jafal bési gamu occasion la pour ñu déllohat ci jangat yoyu lolo taxone mag ñi nekk ci lolo taxone maulana cheikh ibrahim nekk ci bés bo xamné mom ci bopam ay wër la koy préparer pour jox nit ñepp judd yonentu ak jaaru wayam sallallahu alayhi wa sallam ak jaari way sahabaam ridwanullahi alayhim ajma'in ak jaari way salafus salih ba nga xamne kep ku min jotay yoyu bo jangul ben tere man nga xam jiddug yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam man nga xam dundam te lo ci xam mu yokula mbeugel te sund sa mbeugel num yoké ci mom rek te l'islam gëna wër kon monsieur le ministre ñing lay ndokel ndokel bo xamne da fay dalé ci yow wacc ci ñi nga and ak di liggéey bi waye dalé ci yow ég nak ba ci président de la république monsieur Macky Sall mi nga xamné li yépp gannaaw yalla ay denkanem la ni ngeen di taxawé ci kër diiné yépp ci xew xew yu melni ñun dañu am mbékté ci lépp lañ am mbékté ndax ñun ñëpp ben lañ ay julit lañ yo xamne l'islam du wër lumay li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yeen du gëm lumay bam bëggelé mbokam lu mbëggel bopam gamu li ci nekk ci ay njëriñ deug deug kenn mënu ko lim way cheikh ibrahim radhiyallahu anhu nak mbëggelam ci yonnatu dafa agoon mu dem ba wax ne hali ma al mustafa la aqla yudrikuhu sallallahu alayhi ilahi munzil al kutubi sama hal ak yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam xel rek manou ko xam mu julli ci yonentou bobu sallallahu alayhi wa sallam kon bu ote bi nga xamne bam ko daan ote daf way xne ma ngi o adina yep deug adina yep uiss nañ ko waye kep ko xamne yalla dimbalé na ba nga bokku ci ñi dimbalé ote bobu lepp lu yalla fay cheikh ibrahim daan la ko fay may wax ne bëkk neek bi taxaw ci buntu serigne bi ba tax serigne bi mëna tal jang mëna tal jaamu yalla bu génné wax xam dana ci am cër bu génné ñaan mo nangu dana ci am cër kon nak yeen ñi nga xamné yeen la yalla denk réew joxulen ko seen bop yalla mo len tan joxlen ko mu nekk lo xamné ni
natuk jamm la ndax xewal la bo xamne yalla ngi set jamm bi lan la ci def deug deug masuleena deñ di encore accompagner jotay mbolo yi jotay xam xam yi jotay diine yi ta buñ sello ñun ñep amul benn recc bo xamne ni mas nañ ko amé ci fétal gamu ak fétal yoonu sallallahu alayhi wasallam ak dundal xam xam ak leela ñam ak téru ay gan sax yi nga xamne ño wara ñew ci bës yi mbolo mi nga xamne ño doon liggéey ci li muy komaf ci njital cheikh ibrahim mamoun waye mu and ak ay bayam cheikh mohammed ibn hamina jité ansaruddin and ak rakam sayyid sirajuddin ak seeni jarbat ak seeni mag ak seeni rak ak cheikh boubacar tomi khalifa bi nit du gëreum bopam waye kilifa gi serigne bi mu ngi len di gëreum waye yeen monsieur le ministre serigne bi mu nga ca paris waye mu ngi itéwo li dembu lañ mu jëw wax ci li mu ngi len di ñaanal mu ngi ñaanal président mu ngi ñaanal gouverneur waye mu ngi ñaanal ñi nga xamne tim ñoy loxo yi nga xamne ño and ak yow pour nga mëna def liggéey bi mu mat ni mu gëna rafété ñi ngi téru wéru wo xamne wéru contenté la ndax loolu la suñu serigne wax yuhayyiju ashwaqi hilal rabi'ihi fa fihi tunadi bisururi al'awatif mune sama bëggel ci yoonu dafa sax waye nak bu wér bimu tuddu bu téro sama mbeugël da fay jéxéku da fay uññéku da fay bésat ndax hatifu rabbani li nga xamné moy oté jugé ci pé yalla bi ñi mëna dégg batin diko dégg yépp mu leen di wax né na ngeen paré pour gatanu wér wi nga xamné wér contenté la wéru ngeenel la wéru barké la masu ñoo téxé di ci gamu té gis nañ dëkk yi ñi wër ñi ci gëna am problème yoyu ñukoy sos fo leen fekk door ni ñuy gamu kon nak bu dogutone lumay lolu ngir bëgg am jamm jarnako way ëpp na lolu ndax dañ ci jaaré pour man ci amé yalla té ko am yalla da nga am adina da nga am alakhirah yalla nañ yalla défal ñi dugg ci gamu gi ci jamm genn ci jamm gan ñi ñew ci jamm déllu wat ci jamm ji ñu fekkon ñu yok ko way bu ci dara wañéku yalla baxé ñu ba nga xamné ñun duñ yaq gamu way gamu tim du yaqo ci ñun ñun tim duñ yaq ci gamu way gamu tim du yaqo ci ñun ñi genn ci nek Sénégal bo xamné da fay kawéha jëm ci kanam président yalla défal ko tawfiq bu ëpp bi nga xamné mom ci bopam mom la yaakar ci bopam ndax ndolal bu juggé ci yalla da fay ëpp ciosan li nga xamné mom la yalla mayon té loolu yalla man nako maye ci barké gamu ak barké ligéel gamu kat yi ak barké ligéel julit yi ak barké gané la gan ñi ngi o ñëpp rek ci li nga xamné dëgg dëgg monsieur le ministre wané nako ndax képp ko xamné dénk nañ la ben secteur top na la soñu la ci li nga xamné mom lañ la dénk nga war ci taxaw ci walu gamu gi ñi ngi koy dénk tim képp ko xamné ni mu ñuy dégg ñi xamné gan yonentou yalla muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam waye gan ñi gan Sénégal lañ ñun ñëpp ñu lal suñuy xol téru leen ci mbëggeel ak liggéeyal leen nga xamné dañ ci amé ngeermande yalla waye buñ délo tim dañ nekk netti bu rafet pour Sénégal yalla na yalla may ñu lolu yalla na yalla defal ñu jamm ci suñu rew jamm jo xamné dañ xamné jamm la def ko ci mbollem rew alam islami bi jaah rasulillah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره دار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم